ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waxtaan su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bëgg notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne événement comme ni ñu ko waxee rek dañ koy topp avant pendant et après ku ne xam ne ni ngoonu le 13 avril foofee ci arène nationale ak Fallou Ndiaye production mu tëgg combat yu nga xam te ni macha allah combat yu neex a neex la amateur di ko xaar Sénégal tam di ko waxtaanee ndax grand combat diggante Mame Balla bu écurie Walfadjri war ci bëri ak ki nga xam ne mooy Anaconda nekk foofee ca écurie Sakku Xam-Xam waaye am na ci ay combat spécial yu nga xam te macha allah ay combat yu neex a neex la ndax kii ma toogoo sama wet muy Dame Junior la phénomène nekk fii ci Guédiawaye war na ci bëri ak ki nga xam ne mooy Ama bu Yaraax muy combat bu nga xam te ni combat bu neex a neex la ñu ngi koy waxtaan tey rek fekk nañ ko ci écurie fekk ko ci feefam mais liñ fi fekk ci ay xale ak ci ñu koy topp di ko bàyyi xel pour le 13 macha allah di nga sax boo xoolee sax interview bi sax pour mu jaar yoon dina xaw a jafe ndax nit ñi bari macha allah dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu ñëw waxtaan daam maa ngi lay bëgg baax a baax di la siyaar. waaw ñu ngi lay bëgg grande bi di nuyu ñëpp ñu fi nekk di wax onze billah bismillah inna wali yàlla xam nga di nuyu ñëpp di woo sëñ Fall suñu yaakaar di wax xar baax a mën xërëm waaw billaay xar baax a mën xërëm waaw ok mais daam tey li ma fekk fii lan la xale yi ak ñu demee ni lan la waaw ñii ñooy samay doole de ñii woo tax may rayante grande boo déggee chaque jour ma naan mooy loolu noonu ñii ñooy samay doole xale yi dama topp laa xamul nu ma leen di def dañuy nekk fii ba timis wala ba gee seen yaay sax dañ leen di wër ñii daal ñoo tax may sonn ñoo tax ngay sonn wóor na Alxuraan mais daam ci làmb daam ñaata combat la def waaw maa ngi 11 combat bii mooy sama 12e combat arène 12e combat arène waaw sa combat bu mujj man ak Yële Baaba la woon Yële bu Lamsar waaw ñu gis nga bëre ak moom combat bu doy waar xeex ak moom duma ko daan ko waaw sant yàlla rek waaw ma ne ko sant yàlla rek ñu ngi nuyu Père Goro sunu entraîneur waaw Père Goro waaw bilaay walaay moo ñuy defal lépp waaw ñun dañuy lamb rek lamb moom par yenn saa nga ñëw daj par yenn saa mooy loolu noonu keroog dañoo ñëwoon ànd ak sunuy mbokk yàlla may ñu ndam ñu ngi ñaan waaw ñu sant yàlla di si jërëm waaw bu baax mais tey ba jógee ci ndam sa diggante Yële Baaba ñëwaat jël xale bu nga xamante ne bii mi ngi ci làmb te combat bu mujj Guédiawaye la duggoon muy Ama bu Yaraax la moo la ko jëloo waaw sant yàlla rek comme li ma waxoon rek man jàmbaar yëpp laa bëgg di daan ndax daa am ñuy xool ci man am xale yu toog sama ginnaaw am samay rakk ñii nga gis ni yëpp ñoo bokk benn écurie samay rakk lañ waaw ñoom Dame Ndaw ñoom xam nga ñoom Mbër Coppet waaw
sama gaay yëpp a ngi nii daal wóor na Seydina Muhammad aw ma fayu kenn booy yi nii ñoo tax may rayante wóor na sëñ Fall ñoo tax may ray sama bopp ndax chaque jour fii la ñuy nekk ndax man wóor na yàlla mais adversaire bi ndax xam nga ko Ama bu Yaraax waaw Ama bu Yaraax de waaw dañuy sant yàlla rek julli si yonente bi di sant suñu ñaari waajur di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla may ndam ndax instant yi ñu ngi ci dernier réglage yi wax ji sax waa yow ni mu demee la da ngaa bokk si ñun te man damaa ñëw tàggu ma la woo voilà gis nga waaw billaay wallaay dama naroon rasu sax mais damaa xam ne waaw doomu géejawaay nga man ak yow seqalul ñaaw xam nga te mu ngi rafet boobu ba léegi moo tax ma nangul la lii mais waaw ñu bëri woon nañ ma sax mais instant yi wax moo ko fi jaratul quoi waaw bëre instant yi moo si def ndax lang daar na ba pare waaw adversaire bi xam nga ko jàng nga ko xam nga li mu mëne waaw ñun moom duñu faral di kii sax waaw ñun li ñu ñor rek mooy waaw ñëw jàpput daan loolu rek moo ñu ñor te ñu ñaan yàlla nañu yàlla may ndam waaw loolu rek la ñuy ñaan bërekat la xeexkat la waaw sant yàlla ndax bañ duggee si làmb moom ba nga demee ba ne bëre door xaar ci lépp quoi lu ne mën na cee xew waaw lu ne mën na xew ci làmb ji fan nga toll ci wàccaay bi ci entraînement rek yëpp waaw instant yi de ñu ngi si dernier réglage yi ànd ak suñuy mbokk ànd ak suñuy rax ànd ak xale yu ñu bëgg ñëpp di ñu ñaanal tamit ñu ñaan di woo géejawaay gi yëpp di ñu ñaan ñu jàpp si di woo ñoom Aziz Ndiaye ñoom Baye Ndiaye ba si ñoom Balla Gaye ren man doomu géejawaay laa wóor na Serigne Fall ñaanuma pour dara sama rakk yii nii topp ma di jooy laa bëggal ay bologu ticket mais du leneen maa ngi woo képp ku dëkk géejawaay deretu géejawaay di daw sa yaram ñëwal nga dooleel ma ak dooleel du xaalis kese dëgg la nit dooleel conseil am na si lii wag lii am na si dooleel mooy waaw képp kuy dëkk géejawaay soxla nañ sax xalaat soxla set waaw ñëpp daal ñu ngi woo kulli xum ku dëkk géejawaay ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàpp si le 13 waaw le 13 lan la ñuy xaar ci sa diggante ak Ama bu Yaraax bu arbitre gën a seen diggante yee ñaar waaw léppay am ñu ngi ñaan yàlla nañu sëñ Fall wallu si comme li may wax chaque jour rek waaw Fall fii ma jëm nii bu gënee si man muy le 13 waaw yàlla na raamal waraa ñëw ndeysaan bu gënal ci man yàlla na ma danda sori ndeysaan man noonu laay dundee sëñ Fallooy sama yaakaar ak xale yi topp ma di jooy su ma neexoon bañ a dem si Mara man xale yaa ma topp di ma ñaanal di jooy ndax man kon ñoom rek ñoo tax may rayante ñii ñoo tax may bëre buñ ma bàyyi woon damay bàyyi bëre dér waay wóor na Alxuraan bàyyi bëre bilaahi teel na di su ma demoon ba ñii toppatuñ ma waaw gisatu ma geesu du ma gis kenn waaw kon jaratul may bëre ok mais su ma geesoo damay gis ñu bëri ñu may dooleel moo tax waa may jaayante yaag moom muy ñaari borom sañ-sañ di ñaari borom jom moom bu ñëwee ci biir géew li muy calculé ba réewul yow tamit la même chose kon arbitre daf mel ni kon doon lañu yàggal supporter ak amateur yi non dañuy bëre bilaa dañuy njar ndeemu de lii la yàlla dogal dañuy njar ndeemu de waaw man de Fall damay bëre bay naaw waaw te kuy saxi laaf ni man laay wër kuy safi lax ni yow la ngay wër waaw damay bëre di naaw laa la wax ku saxi laaf ni man laay wër ok waaw kon ñi ngi xaar sa diggante ak Yëlla lu gën a pire loolu sa diggante ak waaw dañuy bëre bay naaw bu fekkee mën na naaw kay dañuy naaw waaw moom kay day romb sax naaw waaw kon jeex na ndax xalal bu nga xamante ne bi masha Allah kon jeex na waaw mais ñu gis combat bi buñ taxawee yaag moom première face to face bi wala ba première présentation bi gis nañ ni mu demee mais ñu gis keroog ñëwul loo tax muy loo yaakaar ni moo tax ñëwul waaw dafa am dese nee na ñu ngi ko koy jaale waaw mais ñun moom waaw xëy na moom bu ñëwul bii dimanche dina ñëw waaw dina ñëw dimanche waaw dimanche moom mooy dàq bu soobee yàlla waaw arbitre gën sa diggante ak moom waaw bëre rek mëndaa bi day xaar wala day dox ci kawam non njar ndéemu kay lépp la laaj nee naa la damaa saxi laaf kuy naaw ni man laay wër moom ngay wër waaw combat bi revanche la wala du revanche ci daam revanche waaw ah yaakaaru moo ko de daa am ku mu daan ku nekk si man ah mais xaw na la jege daal muy mu tuddati si naaru waaw naaru soka sunu grand la sunu lépp la waaw wër na Serigne Fall daf ñuy dooleel si lépp dëgg la waaw naaru kon laay jël revanche moom nga jël revanche da nga koy jël waaw jàpp nga di nga dagg kii bi waaw loolu force la bu soobee yàlla waaw mais ñu gis Mëda ñëw rek macha allah làmb ak ñëpp bëgg ko di ko bàyyi xel ci say bagage lan moo la may lool waaw li ma la wax sànq rek sëñ Fallou sama yaakaar mooy sa yaakaar ñi ma may ñaanal yaa ngi dégg juróom ñaari sëñ Fallou laay yeewoo moom laay tëddee moom ngay tëddee waaw ok li la yàlla dogal sëñ Fallou namm lii si man moo namm li ci yow waaw noonu la demee te day gën a law waaw ñu gis léegi mbër yëpp daam la ñuy challenge waaw bilaay fii sa Balla léegi moom nee na léegi yaay mbërëm fii sa Balla waaw bilaay Balla Gaye dañ koy gis STM yi chaque jour daanaka Mëda bi lay dugal lan la waaw jéye waay ñu ngi arme yëpp waaw
ñun dañoo am ay jaasi am ay paaka am ay lépp ñun géejawaay namuñu dara jéegaani jiwul lenn nee naa la kaay waay buru bara fii indala xaatee yi ñoo nekk géejawaay xam nga indala xaatee yi waaw indala xaatee yi ñoo fi nekk indala xaatee ay rëndal baraag lañ bëgg suñu àdduna namuñu lu yomb ko waa dara du yomb ko waaw loolee wóor na Serigne Bamba géejawaay lañ dëkkee nee naa la ñu ngi woo ñoom Balla Gaye ñoom Fils de Balla képp ku nekk géejawaay di mbër am combat yàlla na la yàlla may ndam am na lu ñu waroon njëkkee suñu rakk balañ bu ndaw démb bala ñu ngi koy encouragé di koy wax ne moom champion la aduna boo daanoo di nga dégg lu ne wallaay dëgg la wóor na Serigne Fallou mais ñun ñuy contact ak moom nekk ak moom xam nañ jàmbaaram xam nañ lu mu mën ak lu mu tële lamb boo waree daanu da ngay ñëw daanu da ngay nekk cuune waaw yaa ngi dégg ñu ngi ñaanal ñëpp di ko wax ne balañ ñëwal nga tërëng nekk sa bopp aduna gaan yoonu ndaw du gaaw dëgg la bu naree neex day naxari waaw noonu la demee wóor na sëñ Fall ñu ngi ñaanal fii sa góor mi am combat Mame Balla suñu tête de file ñu ngi ñaanal ñëpp ku am combat booy kii fils de kii déedéet booy fils de Zé yenn gars jëng saala ñu ngi koy ñaanal ndam moom tamit képp ku nekk géejawaay daal am combat ñu ngi lay ñaanal ndam ndeysaan waaw ngay bëre sa grand frère di bëre waaw 6 points yi day ñëw wala 9 points yi day ñëw loolu lañ bëgg 9 points lañ bëgg yox la jëli ji ko la ñoo ko fa am de waaw ñii laa àndal waa géejawaay a ngi nii ama lo ko waaw di ko waara ñu ngi ànd ak sunu mbokk yëpp di ñëw stade dimanche ñu ngi ànd ak sunu mbokk yëpp ñëw stade dimanche mu ngi lay xool waaw ñu ngi ànd ak sunu mbokk yëpp ñëw stade dimanche ñëw ñu ngi koy waajal bu baax ñu ngi nuyu waa Arlem waa Radoye Ndiobène yaa ngi dégg Cité Khourba waa Diso dégg Baye Laye Njaareem mag bu baax marché Xelkom Fall dimanche boo ñëwoon fii da ngay gis lu garaaw département ko jël ci kàddu yàlla la demee ñu ngi woo ñëpp nag di woo waa 513 geeg fax daaray fax laan geeg yëpp di woo waa Arlem ñëpp di woo atelier bi may defee lépp mais nag Ama nee na Moussa Ndoye moo koy indi waaw sant yàlla rek Moussa Ndoye moo koy indi ñun waa Géejawaay ñoo ñuy indi ñun la yàpp indi la waaw waa Géejawaay waxu ñu la Moussa Ndoye de waa Géejawaay ñoo ñuy indi ñoo leen indi waaw sant yàlla mais sa diggante ak Nabou lan la sa diggante ak Nabou yaa daal Nabou da am na sama xarit la ndeysaan waaw man dama kaa bëgg ba may xale ba tey li ñu doon wax keroog ay farce la rek dëgg la sànq sax déggante nañ ma ne ko waa open press bi da ngay ñëw yëngalul ñu ko kooku ñun dañ koo bëgg te yàlla tax dëgg la waaw gisoo way bu way nu mu amee waaw di daw moom la ñëpp di ca waaw kon jeex na loolu rek mooy àdduna bi Nabou dañ koo bëgg rek te yàlla tax waaw te bëgg bi du yem fii day gën a dem day gën a law waaw promoteur bi loo koy wax mi Fallou Ndiaye mi tëgg combat bi di xaar mbooloo bu bari ci bis bi Fallou Ndiaye yàgg na maa tëggal xam na daam lu mu capable ak lu mu capable dinañ ànd ak waa Géejawaay yëpp ñëw stade nañ la wax inshallah bu soobee yàlla dinañ waan ak waa Géejawaay yëpp ñëw stade yàlla nañu sëñ Fallou wallu si ñu wax Fallou Ndiaye li mu si bëgg yàlla na ko si am inshallah rabbi amiin kañ mi ñu tuddee su bu ñu sol blouson yi tamit sponsor bi ETDR ñu ngi koy wax mu ñëw jàpp ci bis bi ay bologu ticket rek lañ bëgg képp ku dëkk Géejawaay Aziz Ndiaye Baye Ndiaye ñu ngi leen woo ñun ay doomu Géejawaay lañ dëgg la xam nga ñeneen nañuy tëgal mais ñun doomu Géejawaay lañ ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw jàpp si dooleel doomu Géejawaay waaw dooleel doomu Géejawaay ndax lamb bi mooy sunu lépp dëgg la ñu ngi siy woo ñëpp di ñaanal ñëpp tamit inshallah waaw kontaan naa ci yow mu daal grand bi kontaan nañ trop di wax sama rax yi niñ ma bëggee nii yàlla na leen yàlla fay seen xol amiin maa leen gën a bëgg ñoom ñii ñëpp Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé
defee boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne nii mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne nii moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne nii moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal.